cey bu ngeen ma mënoon a muñal ma wax leen tuuti waxi dof. waaw muñal leen ma sax. dama leen di fiire ak fiiraange gu jóge ci yàlla, ndaxte dama leen a bëgg a jébbal jenn jëkkër kepp, muy kirist. ngeen seet ni janq. waaye ni jaan ja naxe woon awa ci pexeem, ragal naa yéen itam ñu lambaaje ni seen xel ba ngeen dëddu xol bu laab bi ngeen amoon ci seen diggante ak kirist. ndaxte bu kenn ñëwee di leen waar ci yeesu ci lu juyoo ak li ñu leen yëgal, walla ngeen jot meneen xel mu wuute ak xel mi ngeen jot, walla ngeen nangu beneen xabaar bu wuute ak bi ngeen dégg, dingeen ko dékku bu baax. moona foog naa ne seen ndaw yooyu ngeen yëkkati ba ñu ëpp ndaw sax ëpplewuñu ma dara. bu ma dul jàmbaari waxit néewuma xam-xam, te won nanu leen ko ci bépp mbir ak ci bépp fànn. walla boog ndax dama leen a tooñ ci li ma suufeel sama bopp ngir yëkkati leen, ba ma leen di yëgal xabaar bu baax bi te laajuma leen genn pey? xanaa kañ dama tooñ ci li ma dunde alalu yeneen mbooloo ñi gëm ba futti leen ngir dimbali leen yéen. te ba ma nekkee ci yéen te soxla dab ma, wéeruwuma ci kenn ci yéen, ndaxte mbokk ya jóge maseduwaan ñoo ma indil la ma soxla woon. ci lépp moytu naa nekk yenn ci yéen, te dinaa ko gën a def. ni mu wóore ne dëggu kirist nekk na ci man, ni la wóore ne lool lii may damoo kenn du ko teggi ci diiwaanu akayi gépp. lu tax? ndax dama leen a bëggul? yàlla xam na ni bëgg naa leen. noonu may doxale nag dinaa ci sax, ngir ñiy damu di wut yoon wu ñu aw ba yemale seen bopp ak nun, duñu ko am. ay ndawi naafeq lañu, di ay liggéeykat yu njublaŋ yuy mbubboo turu ndawi kirist. te loolu jaaxalunu, ndaxte seytaane moom ci boppam day mbubboo malaakam leer. kon nag ay ndawam mbubboo ndawi njub, loolu duñu jaaxal. dees na leen fey seeni jëf. maa ngi leen koy waxaat, bu ma kenn jàpp nib dof, walla boog bu ngeen ma ko jàppee, séddaleen ma cëru dof, ngir ma damu tuuti man itam. loolu may wax nag waxuma ko ci turu borom bi. bu ma ñimee damoo nii, maa ngi wax ni dof. ndegam ñu bari dañuy damu ni nit kese, man itam kon dinaa damu. yéen boroom xel yi, ak ngeen mën a muñal ñi dof. ndee yéen a ngi muñ ñi leen di jaamloo, di lekk seen alal, di leen nax, di leen xeeb, di leen talaata. sunu néew doole mayunu nu dem ba jëfe noonu. rus naa ci lool de. ma wax waxi dof moona lépp lu waay ñemee damoo, ñeme naa ko manit. ndax hébreu lañu, manit hébreu laa. ndax bànni israyil lañu, man itam ci laa. ndax sëti ibrahima lañu, man itam moom laa. ndax surgay kirist lañu, maa ngi wax waxi ku tàggoo ak sagoom nag. maa leen ko gën a doon. bu dee ci liggéey, maa leen ci man. bu dee ci li ñu nu tëj ci kaso, maa leen ko gën a miin. bu dee ci li ñu nu dóor ay yar, maa leen ëpple. leru naa dee ba tàyyi. 5 yoon yawut yi dóor nañu ma 50 yar ak 9. 3 yoon dóorees na ma ay yet, te mas nañu ma sànni ay xeer bëgg ma rey. 3 yoon dugg naa gaal mu suux. mas naa yendu ci ndox mi fanaan ci.
ci sama tukki yu bari yi daan naa faral di daje ak musiba ci dex yi ak musiba ci sàcc yi musiba mu jóge ci sama xeet walla ci ñi dul yawut musiba ci biir dëkk yi ci màndiŋ yi ci géej gi ci biir mbokki taalibe yu naafeq yi sonn naa di ñaq di fanaane xool di xiif ak a mar tey fande di dekku liw bi tey rafle waxaalewuma li ci des nag bés bu nekk maa ngi xalaat mboolooy ñi gëm ana ku ci néew doole te walluma ko ana ku ci bàkkaar te awma naqar wu tiis su ma damu waree kon ci sama néew doole laay damoo yàlla bàyyi sunu boroom yeesu moom mi màgg ba faw xam na ni du ay fen ci man ba ma nekkee dëkku Damas boroom dëkk ba di jawriñu buur ba Aretaas dafa santaane woon ñu wattu dëkk ba ngir man maa jàpp waaye dugalees na ma ci dàmba jaarale ma ci palanteeru miiru dëkk ba yoor ma ci suuf noonu ma rëcc ko